asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki Sénégal mbokki àddina ngeen jéggal ma sax xam naa ni miinoo leen ma sax ci facette bii waaye nag dafa am ku ma bëgg a delloo njukkal rek mu yàgg ma bëggal lool muy Balla Gaye numéro 2 wallahi Sakho Elimane mbégte mu ne jox nga nu ko plaisir bu ne jox nga nu ko ci làmb ndax nag nit mënta dund ci àddina am te bëggul yii bëggul làmb mbaa mu bëgg football mbaa mu bëgg basket mbaa mu bëgg course mbaa mu bëgg fit mbaa mu bëgg leneen ñun nag sunu nattu yàllaa nu nattoo mooy ñu bëgg làmb lool ngay sunu mbër waaw victoire bu ne jox nga nu ko barke alxuraanu karim waaye nag àddina sunu borom daf ko bind pour mu dox ndax am nay jamono ci Sénégal boo dee woote borom wërsëg yi doo dégg ku dul tuuru Jiili Mbay tudduñ jógi Kebe ponkol yooyu nga doon dégg tey ana ñu dem nañ aljana tabarakallahu bàyyi fi seeni doom ak seeni sët am nay jamono doo dégg ku dul président Senghor mu nekk président de la République du Sénégal am nay jamono doo dégg ku dul président Abdou Diouf am nay jamono doo dégg ku dul président Abdoulaye Wade tey ana ñu nga noonu du noppalu le président Macky Sall nekk fi toog te bis day ñëw mu dem bàyyi beneen rakkam wala beneen doomam ñëw toog fi àdduna noonu lay doxee Sakho Elimane am nay jamono bu ñuy wax les champions doo dégg ku dul Tyson doo dégg ku dul Manga 2 doo dégg ku dul Mor Faram doo dégg ku dul Yékini waaye tey anañu ñoom ñëpp ñii dem nañ noppalu ji ñii dem nañ wuy ji seen borom tabarkàlla tey yéen champion yi yéen fi ne Balla li ma lay xamal mooy neen barke alxuraanul karim su fi yemoon sax mu neex billahi wallahi jërëjëf Sakho Elimane bëgg nañ ñun ñëpp jërëjëf waaye nag di féliciter Boy Niang bu baax a baax ndax garab nag ci kaw lay fekkante wax dëgg yàlla sama mbokkum géwél nga waaye nag faralu ma la woon Balla Gaye laa faral waaye nag wax dëgg yàlla jàmbaar nga lool te dégg naa say kaddu bi làmb ji pare kaddu yi rafet yi nga wax ci Balla Gaye ñun Sénégal loolu lañ fi bëgg mooy làmb ji avant mën naa mel nu ne waaye bu jeexee nag kaddu yi rafet jërëjëf ñang kaddu yi rafet na waaw góore waay mu ngi fi ndeysaan maa ngi koy masaw ba mu ngi lekk waaw lii xam ne gis ma ko waaye xam na ana kacop buuse mu ngi lekk buuse moom tane na gis naa ko léegi la dëgg dem ñu gis ko mu def lu mosul def waaw maa ngi gërëm aussi tamit guy gi ndeysaan léegi sànq la fi jógee ndeysaan boobu ba léegi métti na daal mais nañ mun daal waaw xam nga mënoon na demee neneen ba mu demee nii mais da ngay xam ne waaw yàlla la quoi sant rek vraiment mooy loolu sant jaajëf Balla Gaye ñu ngi lay jaajëf